Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Woré boutique c'est la qualité des tissus. Avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max. Un produit de Medilight Concept. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre-service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Avec Photal Service, da ngay fóot léegi mu waaw léegi. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. na ngeen def. naka say weeg yooyu. ça va alhamdulilah. exposé say bagages say matériel de chambre. accessoires yi tegal say accessoires fii ak benn. waay. bi ñëw na de. yaa nday. oui. cuuraay bien dosé. cuuraay bien dosé bien préparé 10. ok les autres accessoires tegal. waaye yeneen nag dama ko rusoone indi. pour lan. pour lan. pour lan. dafa xaw a doy waar moo tax. buy mën yow naa indi lii rek. yow fii école de formation la. dañ fiy jàngale. mënoo fii indi mbir mu muy yéem ñun. ndaanaan bu ne ñëw na fi. fii école la. dañuy jàngale. fii boo xam nga yaa booy mënoo fexe ba indi fi lu nu yéem ñun. dégg nga ma jigéen bu ne ñëw na fii teg fi matériel bu gën a kawe te dañ koy détaillé benn par benn ranger la ko ba boo sëy sa say neex. mais quand même bàyyil ma wax la lan ak lan la. limal ma. neel benn. benn. xam nga cristal. cristal ñëpp xam nañ ko. bindal cristal la. cristal 10. waaw ak ban. miel mentholé mu ngi ci biir. miel mentholé am na. am na. waaw. bindal miel mentholé. miel. mentholé 10. xam nga chaînette dañ koy takk ci ndigg rek muy réer ak a feeñ. chaînette. waaw te muy riir ak a feeñ di dem ñëwaat. mi ngi ci biir. seen ndigg daal maanaam. waaw mooy bu jeeg bi bu ko solee. bu déplacé muy riir ak a feeñ. waaw. bindal seenu ndigg. chaînette 10. pare ko. caw sa xiir nag moom duma ko bàyyi. caw lan. caw sa xiir. caw sa xiir. caw sa xiir. da ngeen di cawante si biir néegu si. waaw. caw. ba tax na mu naan jëkkër sama ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw na ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw na jëkkër sama ñeeñoo ñëw na dalal jàmm ci ëtt Mor Caam ko koy ñeeñoo bu doyal xaalis jàmm lu waay na mu ñëw ci biir kër gi laaj ko fee da koy yam li dafa am cas fi la ñeeñoo kër gu ne rumbax ca kintaatuñ ma rey fii mooy caamen këru bañ a dox daje ñeeño ñëw naa faat ma nee na du wax sama jëkkër ndax bu boobaa day doon mu meenu boppam te moo caam moo meenu ñëpp la ba tax na mu naan jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama ñeeño ñëw naa sama temps bi neexuma. da nga bëgg am teint bu rafet jëfandikool gamme C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau di ko exfolier en profondeur ba noppi nag respecter délicatement ni sa der mel.
C-Max saabu bi day purifier sa peau gommer sa peau jox ko douceur préparer sa peau ngir mu gën a rafet ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max mooy solution complète pour seen peau gën a rafet gën a am brillance fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max découvrir leen gamme C-Max lait corporel C-Max muy dundal au maximum sa der dëgg-dëgg C-Max kenn du moom crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp ba noppi nag jox ko teint bu radieux sérum anti-tache C-Max lu bokkul ci sa yaram luy rebelle wu ci sa yaram moo koy dindi ba mu set génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max muy fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept. waaw ba mu neex. yaa ngi Thiam caw sa xiir ci biir néeg bi caw sa xiir dans la chambre. jëf directrice. te bi ci gën a doy waar. mooy monot. ma damay monot ba mu neex. waaw. yow looy doyee monot ci biir néeg sëy ak looy monot mel ni kuy mel ni ci biir prison nga ne monot na ci biir néeg bi wala ci mbedd mi yoo xam ne koy sëyal ban ngay sëyal. waa xam nga nag ki may sëyal dafa nekk agresseur bëgg lu metti. agresseur. agresseur. bandi yu metti yooyu noonu moom bëgg lu yomb. ah ban ngay sëyal. waa agresseur la daal ni ko mënee wax. agresseur nga sëyal. agresseur bëggul lu yomb nay metti rek. lu wow. waaw koŋ. très bien. waaw day am xam nga léeg-léeg nit day am vice xam nga nit mën ngaa sëy bandi mën nga sëy agresseur bu agressé wàcc ngoon jox la dépense loolu mën na ne. yow nag su ma la nee agresseur ci biir néeg bi laa la xooy waxuma la ci mbedd bi. ñaar. agresseur ci biir néeg bi. waaw. day am comme nan. maanaam bëggul dara di sedd. dina la matt na lépp di metti. da lay matt. waaw di leen faral di mattante ci kaw. di gëjjante. ay. xosi. lépp ci biir. dafa leer. looloo neex. waaw. bala muy gën a neex mu lay matt. di la xosi. ah di la gajj. ah. parfois sax mu bërëng la. waaye nag ay max la baa xam nga ni mbir mi tool la. tool. waa ku ne yaa xam na nga koy bayee. kii liyee ko saf nay metti di dëgër. xam nga lu ma lay digal. jeeg ci biir néegu sëyam. du am kersa. boo leen di agressante nay vif. waaw. ay ak moom amul sadomaso la ñuy dund. déggal loolu. tey neex. nay metti. kii dana muy jàngal de kii. yaa day caam sama xol bi sedd na yaa day caam sama xol baa ngi sedd guy bi léegi mi ngi mel ni maa nekk ci biir néegu sëy bi di sëy sama xol bi bég na ragal naa ngeen tëj de. bi léegi mi ngi mel ni man maay sëy noonu ngeen koy sëyee mi ngi mel ni maay sëy Mor Thiam. Mor. ah caam wuyu ma yamal foofu rek tuura leer na ma ne ay yow baadoo la nga amoo ngor Mor Thiam de ah li nekk ci biir ko gën a neex di lan ngay xenc ay cuuraay fii. déedéet du fii te yéen léegi ngeen jóge fi moom Mor dugal ci biir fii atelier la fii du bërëbu liggéey kii jàngalekaay ay jigéen foofu rek laa yam. baax rek baax rek ma leen di wax de. waaw jigéen ji nga xamante ni ne toll na ci dugg ci néegu sëyam te manu liggéeyu kër loolu gàcce la ci jigéen ndax nag dañu ne doon jigéen di woddoo càmmoñ warulaa teree dee fa nga war a dee kon jigéen ci suñu société sénégalaise dañoo taamu jigéen bi nga xamante nii ne bu duggee ci biir kër day nekk yaay day mataleel fépp day mën ca waañ wa day mën ci nit ñi day mën a toppatoo day mën a defar day mën a togg day mën a fóot loolu lépp suñu société dañ koo nangu ci jigéen ji nga xamante ni ne moo war a dugg ci biir néegu sëyam. waaw Mati. waaw ñaata cours ngay jël. toi trois tickets lan ah fii du école yooyu noonu de dañuy liggéey cours bi gën a ndaw mi ngi tàmbalee ci cinq cours lu ma ci xam. moom laa lay leeral nii boo déglu cours bi gën a ndaw 5 la tàmbalee jugal
ah déet nañ waxtaan rek. lu ñuy waxtaan dama lebal leen ma ñaari. ebal jéeg bu duggagul ci sëy di leb jéeg bu ndaw buy lebo waa loolu baaxul yaa booy bàyyi ñu may la benn chapitre ñun ñoo la koy may yaa nday caam may nga ma loolu ah may nañ la benn chapitre suñuy leçon gratuite ma tii 3 cours. boo amee borom kër mu lay jox dépense bu doy sëkk waroo comp ca dépense ba di ca dem leneen lu bokkul ak ca kër ga buñ àgg foofu ma si xas na. lii tamit gis nga lii jéeg bu duggagul ci sëy di tontu sa fase taxaw na te duggagul ci sëy anticipation de fase lii tarbiya la da ngay tarbiyu pour am li nga bëgg dëgg la. tontu bokku ci bu ñuy wax da ngay déglu enregistré après nga jëf surtout. waroo di comp sa dépense borom kër di ci dem ay xew dégg nga wala njëkkee wala naan da ngay neexal ñe keneen ak keneen objectif bu dépense bi mooy nga def ko ci nit ñi lekk ba suur t'as pas le droit sàcc la dëgg la jël ci alal lu jël déedéeglu ma dépense nga ni su coppet dem ndayele wala ay njënte jàngale too da ngay xaste. déglul yow Fatma Thiam baax na. suñu école la nekk ñoo la doole loolu chapitre bu ñu lay may rek ñoo la ko may dégg nga yaay premier élève boo xam ne dañ lay may nga fay 3 jours yi ñu lebal la 2 jours yi muy 5 jours dégg nga yaa nda cam bindal 3 jours cours initiation pour une femme qui n'a pas encore un mari yaa booy jëlal say accessoire u nekk nga teg ko ci table bi waa. Dinjeer Petit cola. Petit cola Béthio seru nali. Béthio bu xaw ma ti. ay. Dinjeer Petit cola Béthio lii. yow ñaata at nga am ci sëy. duggaguma waaye damay dugg. très bien damay am ci. de un. yow duggagoo ci néegu sëy nga jël lii ci xale bu ndaw yow déjà yow duggagoo ci néegu sëy nga ni da ngay wut dopage lu yokk sa ngóor a jëkkër ay waay ana naturel. lu am si yokku ngóor. ay waay ana naturel. day leen jàngale naturel lii yaay lii. yow xamoo lu yokk ngóor a Fatma Thiam. lii jinjeer la. day raxas deret da koy raxas ba mu set. du ko. Petit cola day faj. très bien. ma nga ko soxla waaye du xale de. Béthio bi nag foo ko fàtte. lii sër la bàyyi yaay bàyyi xale bii lii nga xamante ni nga baal ma seen temps la lii sër la lii dara nekku si. dara nekku ci. waa kay yaa dajam Béthio bii mën nañ si wax tuuti man kay sër bi li ma ci jaaxal mooy tawi ma xool li ma ci ragal mooy Béthio bi bën yi yaatu na lu ci ne mën naa dugg génn lu ci mel ni bër bëtër si ndax wala jaam wala cobra wala kàkkatar wala bar kon donc dañoo def fausse de bën yow baal ma. première leçon bul perturber suñu élève du ko de première leçon sans épargne. Fatma Thiam lan ngay ree. kii bàyyi ko foofu. dañ koy lakk Béthio bi yaa booy góorgóorlu dégg nga yaa booy da ngeen def yaa ngi fi yaa ngi ci jàmm sant kay. say accessoire bu néeg teg ko ci kaw table bi boobu accessoire. waaw man amuma accessoire. nga ni awuma. amoy accessoire néeg yow nga ni amoo accessoire néeg waaw. ci jéeg buy sëy yow ñaata at nga sëy 2 ans. 2 ans de mariage 2 ans. ñaari atu sëy. 2 ans an sa borom kër mi ngi dund ñu ngi fii kay. sa borom kër dafa yor wala daa yor yor na kay. léegi lan moo tax nga bàyyi ko dama ko bàyyi ak xale yi. xale yi. wujju kii day am wujju. xoolal yaa day jam bindal day am wujju kii dafa akku gaynde alifa muus. waaw yaa day jam xool bindal li bindal première option day am wujju wujju jàmm. wujju oui. wa ilaa wa ilaa. déedéet yaa day jam wa ilaa bi taxaw ci wa ilaa divorcé sëy bu tas ñaanal leen ma jàmm. tas waaw mu yéen xanaa jàngale wu leen. génnal sunu jàngale sa yoon new Fatma Thiam gis nga fii laa wax fii yaay
da ngeen dem wuti beneen école waaye du fii. fii du bërëbul jàngale. fii jàngale Moussa Sam. génnunu. Fan ma Thiam ñun fii boo ñëw dama ne li ngay jëlee mesure. kenn ñëw ma dappal ko bouton génn sana école. taw nga suivre mënoo suivre nga yëg ci kaw. yaay jaa jur Mor Thiam. Mor Thiam may borom këram. yaay dernier parole bi. yaay yéen seen école bi day tëj. waaw. Fan ma Thiam suñu école bu normal la. yaay nu mu état da ko reconnaître. ana seen i papier. du ko ana kayit yi. dañoo am récépissé. bu leer légalisé et formalisé. ana kayit yi. mu ngi ci dugg moo xam ngeen ma xam si suuf. yëgoo ko na wax si suuf. yëgoo di xew. yaa ngi dégg deuxième risque mooy ngeen jël xale bu duggagul ci néegu sëy ngeen naan dañ koy yàggal affaire sëy. Fan ma Thiam bul perturber suñuy élèves. Fan ma Thiam. gis nga fii. fii laa wax fii yaay da ngeen dem wuti beneen école waaye du fii. waaw fii sama bërëbu liggéeykaay la bàjjen na gox damay defar waaye du ma yàq waaye yéen ñii ci yàq ngeen. Fan ma Thiam. Thione Seck way na ko boo dee jigéen na nga xool sa yaay na muy duggee ci waañ ba mooy na nga dem jàng togg balaa ngaa màgg ndax am na jigéen ñoo xam ne dañ naan la bi ma amee fukki at ak ñaar laa commencé togg kon loolu nag soo ko màggaalee mën a bale mën a raxas ndax cet googu dañ koo soxla ci jigéen ndax moom mooy kër jigéen mooy kër góor daw dem uti la mën jigéen mooy yar jigéen mooy defar kon nag ñu ngi bàyyiloo xel képp kuy jigéen jëm ci néegu sëy na nga jàng liggéeyu kër ndax dafa am solo. C'est le rôle que le Doucouré voulait me faire. Un rôle de cowboy? Non, je ne peux pas faire ça. Je vais aller suivre. fii Sénégal foo dugg am na lu ñu baaxoo ngéwël géer ak lawbe ñee ñoo këru ndaale ku naan jox sa morom naan. looy def fii mais li nga fiy def laa fiy def. Dugul looy def ci sama salle bi. mais je viens pour visiter. visiter looy visiter ci sama salle bi heure bi jugul ñibbil guddi acca mais sa kër. waaye sa kër ngay xool. Bon, j'ai quelque chose à visiter. génnal sama kër. Non, je ne sors pas. Modou da nga may fontoo sama salle ñibbil nga ni doo ñibbi. Mais c'est toi qui as dit l'événement les hommes n'entrent pas. Et toi tu entres moi. lëmbal bi góor ñi duñ ko fekk ci biti laa wax. daa am lu may seet fii génnal ci biti. Moi sinon je vais parler fort. génnal kër gi. xuloo la. xuloo la. waxal ndànk waafal ci suuf. yow Modou Modou yow mën ngay fontoo. Non c'est que. mën ngay fontoo. Bon, je vais suivre. mën ngay fontoo. yow kër gi dootoo fi dugg. Yes. Maam. Aja. Musique. Pause café. waaye xanaa balaa ñëw pause café commencé. man sama liggéey la lii dama ko def toujours pour léemu environnement bi dégg nga ma. tu bois du café. bien sûr. pause café yaakaar naa defaroon naa ay quelques café fa la ne branché la ko. Pause café. xam nga lu ma lay yëgal. gis nga ñii bu ñuy ñëwaat. bu pause café bi jeexee. nga def bruit fii ci gannaaw je vais te foutre dehors ci biti dama lay dàq sama kër nga génn. Donc on va passer ensemble. Parce que nous sommes toute la égalité. Bien sûr. mais Modou mii daf maa yeb yow sama kër nga naan ma ensemble. Le lëmbal c'est le ouvert hein. Porte ouverte. lëmbal c'est la porte ouverte. Oui. waaw lëmbal bi sama biir kër la amee. mais. yow da nga maa yeb. keroog bi ñu toogee di waxtaan. j'avais voulu dugg ci sujet boobu ñu doon wax maanaam keroog bi ma nekk est-ce que ëmboo nga mel ne ku tiit. en général bu dee jigéen bu gaaw a énervé loo ko wax mu mer booy kaf ak moom mu mer budul ëmb bu ndaw dina ma jaar. yaay kan moo fi ëmb. exemple. Fan ma dama nekk en état. danga nekk en état danga ëmb maanaam. dañ may takk mais dama nekk en état. yow ku la ëmbal. Fan ma erreur la rek sama benn mbaraan bëgguma ko sax. léegi ki lay takk rek nga. mënuma ko wax ndax su ma ko waxee xew bi dañ koy bàyyi te man kooku dama ko bëgg. yëg naa ñëpp yaa booy man ci wàllu femme rek lay dox
ci wàllu jigéen ak yooyu noonu mooy sunu liggéey. ok ça se voit. dëgg léegi yow nan nga mujjee waa ji nangu na ëmb bi wala. waaw mujj na ma takk nag. kon mujj na la takk. waaw takk na ma te d'ailleurs sax nangu na grossesse. macha allah ci xale yu góor yi buñ la bëggee rek bëgg nañ la buñ la bëggee rek bëgg nañ la. yaa day waaw dama koy teg première prise yi. waaw dama koy indi kon leçon du jour. waaw waaw. leçon du jour. leçon du jour. fóot. nooy fóotalee sa jëkkër. re. waaw léegi. indi nga yére sa yére jëkkër yoo war a fóot. non non. mais yow nooy jàng si indi sa yére jëkkër. waaw maman c'est que nag des fois ñun ci machine à laver la ñuy fóotee duñu fóotee si pan. wala lii rek première erreur. ah yow bu leen di fóot kay ak sa jëkkër boo koy fóotal kay jëlal ay yére def ci pan fóot ba mu set wécc paase mu xam nga xam machine mënul lépp. sa jëkkër loxo nga koy fóotale ba mu set gomme paase rangele. machine mënul lépp. bàyyi leen machine. waaw c'est que des fois xam nga dañuy def ay ongle moo tax te duñu bëgg suñu loxo yi di wow ak affaire yooyu noonu moo tax ñuy utiliser am machine. na jigéen buy sëy yar ay ongle. jigéen buy sëy du yar ay we. ah du ko rek. xam nga bu foofu bu bind yaa nday Thiam Fatma Thiam ci kaw am na fa machine à laver. mi ngi fay fóotee question bi kay bi ñu ko war a posé mooy est-ce que yaa ngi xay. est-ce que mi ngi xayu yére jëkkëram. yaa ngi koy xayu. lan mooy xayu. xayu mooy da nga jël benn paan teg indi sa yére jëkkër def di ko bàcc bu mu set rangé la ko ne la soo fóot indi sum bi teg jël yére yi def par benn di fóot di weñ di weer. loolu mooy xayu. d'accord d'accord. xayu mooy génnee sobe gi. sobe gi yëpp moo koy dindi ba mu set. comprendre nga. waaw des fois ma xayu nag des fois du ma xayu. yow xanaa kon sa borom kër des fois mu julli des fois du julli. non non day julli day julli. waaw loolu faute la bindal. des fois du ma xay. des fois ma xay des fois du ma xay. loolu defu bu mag a mag la. waru ko woon loolu wax sax loolu dikkule loo xalaat ci. waru ko woon sax wax fi. loolu nuñ ko ciy may. 2,5. 2 baax na. waaw defal 2. voilà. léegi sa borom kër boo yeggee ci phase bi nga xam ni da nga war a fóot ay njit laayam maanaam calcium. nan nga koy fóotee. waaw yooyu nag moom yu si bari dama koy sànni. lan. mu ko gardé wa. jar dikkule jar na toog mais yow yaa ngi def lu garaaw ah. loolu dafa garaaw. deuxième erreur bi gën a mag mooy loolu. sa caleçon jëkkër noo koy sànni. xanaa xamoon ni boo ko sànnee mën na ko ci liggéey boo xam ne su nekk góor. waaw wala dafay feebar boo xam ne daf lu wér ba mukk fay nañ fa dugg te du wér. te loolu dama ko ciy jukki noonu rek ñaari kii yooyu rek bokk mais bari na. Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf ah Woré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yëpp loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soie de qualité supérieure soit booy wut ci àdduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dallu boppam boo xam ni dafa dem créer ko xoolal ma lii ci dàll ak sac 2e étage yu Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew ah mbokk yi xoolal ma voile brodé yi tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. boo développé woon xam ne kii erreur bu mag la def. léegi maa ngi dem indi paan yi tegal la nga ñëw fóot. comme que indi woo ay yére nag xaaral ma wax Modou indi ay yére dugg. sa yére. dugg man. yaa ndey Thiam bu dugg foofu ci man. waxtu wu naa la benn melo nga wax dama gën. benn melo laa. maa ngi koy jégalu de. booy jël sama yére may def taatu neen. wax nga ne dama ko fàtte maa ngi ñëw léegi. waaw jërëjëf Thiam. lim la bàyyi ci xel gis nga ni nga koy gis nii lu mu la wax jàppal du ko maîtriser nga am borom kër mu am calcium
di jënd douzaine dafa yomb mais douzaine yu tilim nga sànni pour jënd yeneen lu ci xew yaa ko def. loolu des fois ñuy remplacer di jënd yu bees yi. mooy remplacer seen sëy bi. bu yàggee tuuti yow la ñuy sànni yow la ñuy sànni xam nga dama am beneen cours de rattrapage yu may def ci biir yaa nday jaam ak yow bu ñuy gérer le temps nga gis dégg nga góorgóorlul petit bébé sëy ñoon la sëy da ngay y a des hauts y a des bas c'est normal. Voilà. Voilà. Léegi mami l'épreuve est là jàppal ni kii tëdd nii mooy sa borom kër kobaay la mais bul ko xoolee kobaay xoolee ko sa borom kër. j'avais une autre idée damaa xalaatoon Moodu sama xarit la mu siisu ni di ko def comme que daa siisu man j'ai beaucoup d'idées ma improviser lii bu ko jàppee kobaay mukk jàppal ni sa borom kër la c'est bon. kii mooy maam kuy lëmbal ci àdduna bàyyi ko loxo moo dàq lëmbal ñëpp ins a ngi nii kuy tëgg tama ci àdduna jox na la not ins dama bëgg nga béexe xel ma tama ji ba mu tooy xepp ah xanaa loolu doy na léegi ñëwal nga toog bul xool toogal sa wetu jëkkër maam roctil ma benn fer joxal ma ko bul tiit de sable rek sëy nga jëm voilà xoolal ci maam mi taxaw photocopie bi day leer nañ mais original nga may indil muuñ voilà xam nga boo muuñul da ngay ndoog gaynde sa borom kër day tiit du la mën a jëfandikoo stable tees kottal ma benn lëmbal bu tooy xeeb t'as vu nooy taalee sa cuuraay nooy taalee sa cuuraay nooy taalee sa cuuraay ñëwal gis nga waaye waxoon nay bu fi di joole laa wax lève-toi prends le souffle ñu tase la jugal voilà ñëwal fii très bien bul dem ñëwal nii nga taxaw oriente jàkkaarloog man voilà tourne non voilà première phase premier test ñu dem ñëwal ma ñëwal musique ni ngay lëmbalee lii lan laa war léegi maam jox la lu leer nañ ngay lëmbalee nii foo teg lii affaire bi du bagadee bu rëy wala déggoo wax ji dafa am genre cellule boo xam ne mooy manuel fii day am genre articulation boo xam ne dafay ne boîte bi bu fa amul liquide bu fa ne du mën a manuel pour comprendre sax bagadee dafa am budanee dafa am bagadee mooy borom bag bu rëy bi budanee mooy borom bag bu ndaw bi te bu ci nekk mën na manuel li muy liggéey ba borom këram bëgg loo ci yor mën nga ci ndugg marché ça dépend ci articulation bi on teste tu tournes avec le lëmbal ñëwal tournel ñëwal
waaw bëgg naa lii. waaw nice na. nooy taalee sa cuuraay. nooy taalee sa cuuraay. nooy taalee sa cuuraay. nooy taalee sa cuuraay. Stop. Oh, c'est intéressant. Mais il faut que j'intègre. yow Modou la def fii. Ah, mais je venais de suivre. yow Modou la lañ waxoon nga wax baat ma wax baat nga tontu ma tontu nga siisu bàyyi. ma wut sama ko bàyyi indi. Mais il faut que j'intègre. T'intégrer où? Dans la lii. Déedéet. Modou li école de formation la ay diplôme laa yor ñu enregistré ko. Mais bon, je viens pour intégrer. doo intégrer noonu lii formation la Modou lii ay kayit la am état da ko reconnaître wala xamoo loolu. ci business laa nekk. nekkuma ci informel ci formel laa nekk. Bon, je veux intégrer. du noonu di paye da ngay fay comme ñëpp. Bon, d'accord, je vais te écrire dans la 7. dans la 7. bu fayul na génn ca bitti. Mor Thiam looy def lëmbal gi lu ma la waxoon. waaw wax nga dëgg. bu fayul na génn ci biti. mais bu ma leen déranger bàyyi ma dem. bul dem. garaawul. sa yëf la mooy li bëggal sa xol. Fatma Thiam. àggale leen bu ma leen déranger bu ma leen déranger. toogal. non bàyyi ma kii. waaw toogal sa xol la. ci biti. kon nag sama liggéey bi mi ngi am développement. leçon de faute acca. maa ngi acca ma xool nooy fóotee acca. doo ko xayu. luy xayu. dama laa pesé moo tax ma indi ñaari pan tegal la xayu mooy li ma la expliqué sànq da ngay jël fii tànk def fii. ma jël bii sotti. wàññi ko fii dama laa pesé nii te xamoo ko yow fi nga toll nii. classe nga nekk nii. baax na tegal na la ca xayu man cour bi ci biir a gën a neex de bu dugg sa cour boobu neex na teemaa ñëw foofu nga ñëw fii. seen tama yooyu neex na de. lu weex du ànd dara lu weex kese ngay fóot ba mu set bu loolu yi da ci yëbb di. yow ni ngay fital bu dëgër. fital bu dëgër sa doole nga ci def fital bu dëgër na dëgër. kii mooy borom kër gi ngeen di lii daa mu des rek du dëgg. Modou. Oui. d'accord. Bon, je vais te écrire sur la 7. C'est bon. xam nga proposé la dama lay ñamal pour wan na man foo ma damay liggéey. D'accord, c'est bien. maam lève-toi cofal ma benn lëmbal bu ndaw syncope. Mais c'est quoi? Modou. kuy nelaw ni Modou ngay nelaw. yéel ma Oui. da ngaa gaaw excité. toogal rek nga lii leçon de chambre la sa yoon nekku ci looy gëm ak looy xamee lii moo tax bu amul bopp bu baax doo ci bokk. Mati deuxième épreuve tu vas s'asseoir nga jëm sa borom kër ginnaaw bi nga taalee sa cuuraay ba noppi nan ngay toogee ci wetam pour wan ko ni pare naa nan ngay toogee. voilà ta démarchement baax na moom ma di dal moo dal yow lañ la wan leer naññ yow maam wan la lu leer naññ photocopie bu leer naññ nga war a xool ci moom ngay toogee nii yéen du toogee nii. Mais laisse-le faire son service. école bi maa ko moom maay diriger mën na ne si salaire nga jóge da ngay ñëw kii seddaay wan ko ni pare naa yaa ci des dalaa lew sa borom kër la néew ma safar de sa borom kër la du dëgg. lii de leer na ma ni Awa Thiam la Awa Thiam ay def lii waa xale bi man léegi su may def sa
ci la ne ça va bien yaa ngi ci jàmm. namm naa la. maa la raw. yaa ngi ci jàmm. gis naa la noo jékkee nii. sa jongo ma lan la. boo jékkoo del baale. waaw réew mi nee naa la da nga fee bokk ak say moroomu jékk. déedéet. wuy li arrêté boobu teint noir. dafa waa la ma dégg fee lan la. waaw yow xam nga ni ñun bu ñu sàllati ko pis duñu wodd. waay dëgg la. dëgg neexul. tàggoon gundang tàggoon gundang raagat. daga daga saas uraas gitar kisa git ki ral papa damay dama la bëgg ndax bëgg la weesuwul nii li nga laal ci taxa. mais li ngay def bëgg naa ko de. dëgg neexul. ndax dama bëgg jéeg ji daal il faut ñu jàngiwaat dafa am solo ndax jéeg ju ci bari yaakaar nañ ni ñoom lëmbal ña koy fecc rek ñoo ko war a def. xam nga man lu may bañ. jéeg bu dugg ci biir néeg mel ni góor duma ko bëgg. te góor ñi sax léegi am nañ seen sax. maar day taali jéeg bu ne war na xam nu muy lëmbalee. du yem ci lëmbal dong. des fois nga jël sa fer rek sa jëkkër xam ne dëgg neexul. dëgg la jéeg dafa war a mën fecc surtout lëmbal nag. dëgg neexul mënul ñàkk parce que boo leen ko defalul dinañ ko wuti ji. looy xam nga lan laay def. cours de renforcement. dama koy bëgg. yow bëggal nga joxaat ma yu baax. yu di yow bëggal rek. Mor Thiam laa bëgg a téye nii. yow xam nga ni fi mu ne nii sa wërëñ rek xajul ci Mor Thiam. dëgg neex waaye faaw ma renforcer. góor ñi dañuy dem. du dem du bouger. waaye li ngay lëmbal. waaye yow xam nga ni ñun bu ñu sàllati ko pis duñu wodd. waay dëgg la. dëgg neexul xam nga ni fee dëbb nañ ko ba mu mokk. mën a bàyyi man may ma nii ngay def buy da ngay def nii def nii quoi def c'est ça noonu la ñuy fóotee acca allez di ma xool mu toll moom. avancé wu dara. lan la lu xew oui le problème. xool ni muy fóotee. lan la. oui. mu jox daa monté aywe. may ma. am nga solution quoi. am naa ci solution. voilà. aal ma sa loxo aal ma sa loxo voilà. voilà. defal naa tiir sa baar tiir sa baaraam it dañuy liggéey. waaw foofu nu dañuy liggéey. dañuy liggéey. voilà. ñu ngi lekk xaasu nit lu leew lañuy lekk. yaa ngi may gaañ doo def naan. loolu laa ci bëgg yaa may gaañ bi ci la bokk. mais dafa saf doo def naan. bu la ëllëgee bu la wóoree ni. ayya bu la ci gaañee doon li loxo bi. ayya waa defal naa ko yaa ngi may gaañ. ayya li baaram mag bi voilà. damitu yi na nga ko for balaay dëmm di ko jël. je reprends le travail. wéyi la woon wéyi la waaw wéyi la dafa lu jën a jàpp. na ci bigéen na ci bigéen piic piic waaw voilà lii la fóot égal ciib waaw ciibal voilà booy fóot day ànd ak piic voilà ca kaw lu wow koŋ ca kaw mais nag yow danga ma jaaxal benn côté. nan ngay def ba boo yéegee kaw plateau ak boo wàccee ci suuf di dox say soxla du maanaam mu wute. waaw mais du benn parce que liggéey la job la tey boo yéegee ci kaw chaîne job boobu moo la yéegal. mais boo wàccee yow la en personne. nit peut-être di nga ko jugé ci solam mais parfois dama lay gis à chaque fois su ma la gisee damay gis nga sol rafet loo xamante ni sexiwul. waaw xam nga lii ay accoutrement la rek. c'est-à-dire nit ki dafa am noo xamante ne noonu nga war a mel. c'est-à-dire ni ngay liggéeyee bokkut ak ni nga xamante ne moom nga nekk dans la rue wala sa biir famille et tout parce que tey. boo génnee rek ñu ne fecckat baa ngi ne. xam nga tey boo ñëwee toog du ñu xam ni kii fecckat la. waaye boo nee bërët ba sàllal ni ko. ñu xam ni kii fecckat la. parce que ñun li ñuy def nii liggéey la mi ngi mel ni ku nekk ci bureau ak ki nga xamante ne tey mi ngi liggéeyam. boo demee tey kër Youssou Ndour da ngay fekk Youssou Ndour am personne ci biir këram
nga dem fekk ko kaw chaîne muy def show loolu la c'est-à-dire nit a gàtt xel mën a juger nit te du ko xam tey ñun li ñuy fecc nii suñu liggéey la suñu job la ci la ñuy teral suñuy waajur comme nit koo xamante ne mi ngi dem bureau di liggéey di wàcc di liggéey di wàcc loolu lañ ko def parce que affaire yi yàquwul ku ko yàq nag yaa ko bëgg a yàq ndax liggéey la dëgg la nekk ci sa liggéey taxul nga mettre sa liggéey en valeur boo nee nii rek toog ñu naan kii fecckat la wala du fecckat rek nga tàllal say tànk rek toog croiser les bras leer na waaye yaa ngi xam li may wax mais nag am na ñenn ñoo xamante ni dañ koy yàq de xale yi jigéen yi nga xamante ni dañuy fecc ci kaw baax ba pare wàcc ci suuf sol baax ba mais loolu laa lay wax xam nga jigéen dafa war a am hygiène de vie hygiène weesuwul nga def sa yëf romb ñu naan waa fecckat bi moo silvisé kay moo xeeñ neex kay waaw xeeñ loolu ñax dama koy bëgg xeeñ ñax da ciy baax yaa ngi dégg yaa ngi dégg ba yow Modou la mel Superman ni Oui, mais la pause est passée. pause bu ñuy reprendre rek bu ñu reprendre yaay choisir. Ah, mais c'est l'heure. bokkoo ci projet bi. maag yaa nday caam ñoo ko moom. ah suñu liggéey bopp. Oh, mais la belle fille là, elle fait quoi? day fóot. Hein? Mais ça, c'est révolu. Le monde est avancé. Il y a des machines de la lavasse. waaw à la laver. Hein? Ça, c'est du travail de force. Hein? Mais il y a des machines à laver. Plus facile que le travail dans la salle. Mais ça, ce n'est pas du tout normal. lu ci yoonam. léegi da ngaa bëgg moom muy fóote ci machine à laver. waaw xam nga yow moom affaire de modernisation de la neex te fóot traditionnel la bëggoo ko lëmbal bii tamit traditionnel la léegi modernisation moo lay bégal nan dem ñu dem rocc seeni fer yi dindi sëri yi lëmbale ma jox leen voile yu mag bu ko defee bu ñuy fecc day yiw du dëgg nañ dem. Non, arrête. Le traditionnel avance le pays. Oui, c'est le rendez-vous de donner et de la recevoir. Il faut donner le bien et laisser le mal. ñam ma sax di. yow sa bëgg-bëgg rek ngay jàmm dara ñorul la. Non, ne dis pas ça. nañ dem mënuñu dem. Bien sûr. ok. waaye Modou bi lan moo ko dal tey jii. Modou mii nuy pëtt pëtt nii mel ne ku amee rab. lëmbal jee ko jàpp. bu ci wax économiser sa góor. waaw ah maa fi piic voilà yaa nday continuez votre travail. acca yox la pause bi jeex na. da nga seer sama image dama ko bëgg mais kan mooy sama papa Youssou Ndour jeex na dégg la waa di gën di waa yow Doucouré bi yàqul waxtaan wi on travaille waaye yow kii mi ngi yàq waxtaan bi dem a xoolal wuy ma soo demee laalal ma live lu ne jeex na wala dara ma jàkkaarloog yéen foofa comme mënumaa ñëw daa am client bu may xaar kon léegi bàyyi ma kar ko foofu rek incha allah jàppal ins ay dasuka ay dasuka ay dasuka ay dasuka ay dasuka jekk daaru rafet gaa ay dasuka bu am yàlla leen beneen ay dasuka ay dasuka ay dasuka jekk daaru rafet gaa ay dasuka lu ma am yàlla leen gënal ay dasuka ay dasuka ay dasuka ay dasuka ay dasuka ay dasuka Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance.
Photel Service, votre premier réseau de laverie libre et service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photel Service da ngay fóot léegi mu waw léegi. Wari boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Wari boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Medilight Concept. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Salim to minal akhda ituran matija lirabi wa babula lam yakumur taja